La ilaha illallah. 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 jërëjëf Fall. dalal leen sëñ baa ngi ñaan. La ilaha illallah. Amin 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 kii mënu ko daal Mbacke Balla waaye yàgg rek nee na ndax loolu ci la lépp ne. nee na na ngeen ci wàllu ñëpp Fall. ñoom ñi la waxoon ñu ci de lañ waxoon ñoom ñu ci lañ waxoon. waaw nee na ñoom lañ waxoon ñu ngi ci. La ilaha illallah. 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 jëf Balaye sa buri. Balaye sa buri jërëjëf. borom garab yi jërëjëf. Balaye sa buri jërëjëf. sabu nan garab yi yëpp. Balaye sa buri jërëjëf. Balaye sa buri Serigne Mbacke Maram Khadim borom
may sëñ bi mu noppi yaakaar yi jàmm jërëjëf jërëjëf Mbacke di ma leen ci nga jàmm ñi de ana nga fi yàgg ñu jëriñu rek barke laa ji dañu jiite affaire environnement nga xam ne ca fajar lañ jóge Ndakaaru def mobilisation bu mag a mag a mag lu mat ay kaar yu baree bari lañ indi ay ak oto yu ndaw bi muy ñëwit daa ànd ak waa Jurbel ak waa Mbakke ak mbooleem ñi nga xam ne seen xam-xam daa màcc ci environnement daanaka liggéey bépp ñoo ko def Mbakke te it naka jekk bi Touba ca kanam duggee ci garab yi ba léegi muy daaw jéeg xaw ma daawaati jéeg mooy diggante Mbakke ak Touba gis nga niñ ko def ci ay garab bi ci toppit mooy boo wàccee payaas ba diggante Ngaabu ba Touba gis nga ko niñ ko def te xaye fi na ña ngay màgg bu baax loolu it ñu ngi la ciy sant Mbakke ndax kat sa doom sëñ Xaadim Mbakke moo ko jiite bu garab ya mënee tol ne mën a màgge ne wax dëgg yàlla loxob sëñ Xaadim génnu ci ginnaaw ñoom ñii bi ñu defee liggéey bu rafet ba noppi it ku ne xam na ne garab siiwi la laaj ndax doo ko jëmbat rek bàyyi ko noonu te dañ koo jëmbat fekk nawet bi waaj a jeex ñu dugg ci noor bi te booba ba tey sëñ Xaadim waxtu wu ne bay gaag toppatoo gaag def fiimeeg lenn lu ci ne Xaadim a koy doxal kon bu ñu teewee fi sa kanam ngay kilifaam mu ànd koog baayam bu baax bi di sëñ Habib Mbakke suñu toogee yow warees na la ko seereel Mbakke waaye noo ngi lay xamal ne takk der yii de waaw moo ne sëñ Habib nag moom ku nekk ci kanamam da ngay sawar ku ne ci wetam rek sawar ci lu baax da lay sawarloo ay meloom it da lay sawarloo waaye Mbakke noo ngi lay seereel ne ñii nga xam ne ñooy takk der yi day wax dëgg yàlla bu fekkonte ne dañuy sukkandiku muy sëñ Omar mii nga xam ne mooy DG bu fekkonte ne daa sukkandiku ci ay procédure kon yaakaar naa ne lii mu mobiliser du ko mobiliser ndax dafa newoon cib tukki yàlla dogal keroog bi mu ñëwee ca saasa la ma ne gis naa nga may message gis naa nga di ma woo waaye damaa newoon cib tukki waaye nag na nga xam ne Touba ca kanam moom ndigalal sëñ bi la ndigalal sëñ bi nag nun waaye takk der yi nun wax dëgg yàlla amuñu ci xalaat amuñu ci tamit di topp ay procédure li ñuy def mooy daal defal sëñ Touba li mu bëgg gannaaw nag ñi ngi nii toog ci sa kanam defal sëriñ Touba li mu bëgg kon Mbakke yow nag am nañ sañ-sañoom dagaan la wayaan la ñaan la nga defal leen seenu bëgg muy képp koo xam ne mi ngi fi barab te ay ndombak tànk teg ko fa nga yokk ay ndombay tànkam ba bu fi ñëwaatee ne la Mbakke sant naa ndax kat sëriñ Touba mi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal ku ne xam na ne tànki kanam la am mais amul tànki gannaaw kon ñoom bu ñu liggéeyalee sëriñ Touba liggéey bu toll nii yàlla dogal ñu ñëw teew fi sa kanam mobiliser nii Mbakke dana lay wayaan di la ñaan nga tibb ci barkeb sëñ Fallu faj seen aajo ndax mën naa nekk ndax ñoom kat li leen war def nañ ko mooy jaayante indi seen li ñu am lépp jox ko sëñ Touba ngir sëñ Touba am ndam kon Mbakke duñ def lu dul sant sunu kii nga xam ne nag mooy général bii nga xam ne moo ne suñ kanam ndax kat peccum liir bu neexee yaay jaay jàpp ca wagg ya doxalinu Touba ca kanam bu rafetee sëriñ Habib Mbakke mii nag moo ci jàpp ndax nelawul guddi nelawul bëccëg lépp lu sëriñ Touba bëgg muy sëñ Muntaxa defale ne ko ni mu ko bëggee ànd koog Cheikh Ibrahima Fall ndax ku ne xam na ne kat Baye Fall yii taxawaay bi ñu taxaw ci garab yi. sëñ bi maa ngi lay ziyaar bu baax a baax maa ngi lay ziyaar bu baax a baax sa doom tey moo la seet si bi yoon mooy ñaareeli yoon may ñëw ci kër gi nga ñëw teranga boo xam ne jéggi na dayoo man dama jàpp ne Touba ca kanam ah sëñ Muntaxa la sëñ Muntaxa nag lu mu sumb dinañ ci takk rib parce que maa ngi fàttaliku première journée bi yow yaa ñëwoon nga jiite mbir mi mu jaar yoon nga jaarlee ko ci loxo sëñ Abibu bii nii dëgg la woona ma
Moustapha mii nii woo nañ ma pour jottali ma lettre boo xam ne pour ñu ñëw jàpp ci mbir mi li ma ko tontu mooy jërul nga may bind lettre. Touba ca kanam lépp lu ñu sumb nañu bind sama tur rek jël téléphone woo ma fi ma nar a taxaw dinaa ko taxaw ndaxte ndigalu président de la république laa jot. ci kaw loolu Baydi colonel major Baydi Ba moo ma indi ci biir kër gi moo ma booleeg sëñ Abibu bii nii ba pare nag mu taxaw taxawaay bu am solo mu taxawee ma mag di ma xelal di ma jàppale ni may doxalee mbiru agence bi yombut moo tax waa Eaux et Forêts dañ leen war a jàppale bu baax parce que lii nii seen xam-xam la ñoom ñoo jël seen xam-xam jël seen pépinière di ñu jàppale pour ñu mun a def suñu liggéey. colonel Babacar Dione mii bi nga xam ne moom moo fi teewal tey Baydi Ba mbir mi lépp def na ko ci di ma woo maak moom ñoo ci ànd di début à la fin. colonel Diaw mii ni bi nga xam ne ci secteur bi la nekk di ko jaajëfal bu baax a baax ubbil nañu bunt yi yaatal nañu ñoom ak mbooloom personnel bi xëy ndaw yi tamit ñëw nañu fekkee nañu démb ñoo fi nekkoon ak Baye Fall yi gas nañu gas yu nekk 23000 trous loolu tamit yombut def nañ ko ci ñaari waxtu liggéey bu am solo la ñu def di la jaajëfal ci teranga bi di la delloo sa njukkal di la tamit vraiment di la ñaan nga ñaanal ñu nga ñaanal Sénégal nga ñaanal colonel major Baydi Ba nga ñaanal président de la république nga ñaanal ñu ñun tamit ak bépp murit bu fi nekk bépp jullit bu fi nekk te teewee action bi ba ngir jëbb Sëñ Touba. am na li ma la digoon daaw nee naa la autoroute Ila Touba bi dañ koy def gas bi dafa metti daf ñu dikkee ci 7 weer ak fukki fan ak ñaar ndaxte béton la nga oto yi bu ñuy defar tali léeg-léeg dañuy def ay route secondaire ñi nga xam ne béton moo ci nekk pour gas ko machine yu am doole la laaj machine yu ndaw mënuñu ko peel mënu ko parce que loolu gas bi dafa metti woon waaw mais sumboon nañ ko am nañ ci ay accident sax am nañu ci am ay gaañu waaye sëñ bi wax dëgg yàlla sëñ Touba jàppale ñu ba ñu yeggale ko yàggutul ñu commencé di ci jëmbat ay garab bu soobee yàlla donc loolu dañ ko mottale dina tax ba boo jógee Dakar ba nga dugg Touba garab moo lay gunge boo jógee Dakar boo jógee Touba di ñibbi Dakar garab yi ñoo lay jungee ba nga yegg parce que sëñ bi tey ndigal bu mu jox tey wax dëgg yàlla dañ ko war a rafetal ndaxte ceinture verte Touba tey am na ceinture verte day tax ba fii ba ay at tuuti inondation dina wàññeeku parce que ndax xëy yi dañuy manque ndox mi bu dawee benn ñaareel ba ngelaw bu ñuy nooy day gën a sell moo tax ñun suñu wérgu yaram dina tane lool dina baax ñetteel ba tamit tàngoor bi dina wàññeeku donc loolu tamit am na solo donc bëgg nañ sax année prochaine dinañ ko teggaat incha allah sorti Touba yëpp ñu dem ba ci ay garab ba ci biir mbedd yi Touba yi ba kër bu nekk boo ci duggee nga am fa garabu meññee kër bu nekk boo taxawee ci buntu gërëm nga am xer loolu wax dëgg yàlla ñu ngi koy rafetal ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen xamal ne ñun seen taalibe lañ seen doom lañ lépp loo ni sumb na ngeen ñu ci boole te boole ñu ci boole dinañu taxaw suñu taxawaay di remercier Serigne Khadim ñëw na ba fekk ma Ila Touba taal otom ñëw ba fekk ma rond point Thiès Ila Touba pour xool liggéey ba mu ànd ak sëñ Abibu bii nii sëñ Abibu chaque semaine mu woo ma chaque semaine mu wax ma mbir mi fu muy toll chaque semaine mu wax ma jafe-jafe yeeg lu ñu si war a di ak lan laa ci xalaat donc ñu ngi wax dëgg yàlla ñun ñu ngi si équipe ba man maa ngi ci biir Touba ca kanam Touba sa kanam tamit mu ngi sama biir donc wax dëgg yàlla loolu doy na ma donc fu ñu liggéey fu mu taxawee rek jarul sax ngeen may sooraale deel maa woo rek ne nag bésu ndangam lii la ñu bëgg a def te dinaa teew dinaa ànd ak samay équipe di jaajëfal samay équipe yëpp ñu ànd ak man yëpp. sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu bu baax sëriñ Abibu nag wax naa leen fii ci suba ni ne leen Touba ci kanam rëy na rëy koo xam ne gii jëmm ji ñu koy jox mu yor ko ku ñu tànn lay doon Touba ci kanam sëriñ Abibu mii moo ko mën a yor ci ay jikkoom waaye nag Touba ci kanam luy dem ci kanam ku ci jàpp rek dem ci kanam
ndax buy dem yóbbaale la waaye luy dem ci kanam gannaaw ku ca dugg dem ca kanam koy dawal nag ne ci kanam moom koo koy xanaa kenn àggam kenn waxaale wu ko koy dawal ne ci kanam kooku moom ak àggam kenn waxaale wu loolu moo nekk ci sëriñ Abibu sëriñ Abibu day nun ñi nekk ak moom ñëpp naw nañ ko gërëm nañ ko jikko yi ko yàlla defal day coobare sunu borom la da ko neex rek mu def ko ci moom moo tax yéen ñi nga xam ne ay takk der ngeen fuñ toll balañ leen a ñaanal dañ leen di gërëm ba noppi ndax yéen takk der yi seen taxawaay yëpp mooy bëgg nit ñi am jàmm rek ndax garab moom képp koo xam ne yaa ngi koy jëmbat di ko toppatoo bëgg nga nit ñi am ker te ku ne xam na ne boo doxee ba sonn wala nga tàng ker rek ngay bëgg ñi nga xam ne ñoom it dañoo féete ci geneen wet loolu rek mooy seen liggéey bëgg nit ñi am jàmm rek te jaam ñi yàlla def leen a bind ba noppi bëgg leen kon nag koo xam ne sa liggéey mooy bëgg jaam ñi am jàmm rek yàlla nga koy defal gannaaw sunu borom moom moomi jaamam bëgg leen ku ko jàppale ci bëgg ga dana la fay fii nag di Tuuba lu fi waay def Sëriñ Tuuba gis na ko ci suba rek laay wax ne man tubaab yi xaw na noo doy waar sax waaye man am na wet goo xam ne dama leen ciy gërëm te xam naa ne faw ñu am ci dara xam naa ne loolu sax bu ñu koy def li ma leen di gërëmee sax bu ñu koy def xam naa ne ñoom sax dañ koo def ngir wut xaalis waaye dara nag dana lañ ci fekk ndax tiwo yi ñu defar nga xam ne suuf si Sëriñ Tuubaa tëdd benn salte du jaxasoog suuf si salte yëpp ci tiwo lay jaar bañ nga xam ne defar nañ foo xam ne fii sax seen xam-xam lay jóge ci tiwo yëpp fa lay dem bañ fekk ko fa sànni ji ko ci àll ba nga xam ne suuf si moom fi la Sëriñ Tuubaa nekk benn salte du ko laal loolu tubaab yi faaw mu am luñ ci mos Sëriñ Fallu Mbàkke nag jëmm la joo xam ne dëkkam bii dafay jëmbat lu baax ba mu saf sap bu dee jàng alxuraan bu dee julli bu dee woor bu dee jàng xasaayit bu dee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu dee dimbali koo xam ne dafa am soxla te néew doole te soxla sa mënta ñàkk a faju
kooku Serigne Fallou dimbale na ko fii ci Ndindi ba tey. yu baax yooyu yëpp loo ci xalaat rek. yu baax yooyu yëpp loo ci xalaat rek. Serigne Fallou def na fi lu ko ëpp. moo tax Ndindi day dëkk bu tuut la. waaye Ndindi bokk na ci barab bi nga xam ne suñu boroom daf koy yëg fu mu toll. Ndindi day toog fi woo sa boroom muuy la jafewul de. Ndindi gi day ku fi toog woo sunu boroom dana la wuyu te boo ko ñaanee it dana la nangoo may. moo tax yéen ñi takk der yi fu nu toll ñoo ngi leen di gërëm. Touba Ca Kanam yëg na seeni taxawaay bu baax ci lépp loo xam ne bëgg na ko te muy seenu wet wane ngeen ca seen pas-pas ak seenu laabiir ak fonk kii jiite Touba Ca Kanam. man Serigne Abibou mi maa ko tuddee général. nee na bu ma ko waxee sëñ ba noppi dama naan ko général. général nag maa ngi ko tuddee woon Xelkom. boobu defe naa sëñ Modou wala sëñ Baara moom la sëñ Saliou santoon liggéey booba. ñoom nag ku ci sëriñ bi mas a jox liggéey ñëppay dem. ñi aju sëriñ Fallu ñëppay dem. waaye ñu mel ni sëriñ Abibu mii ñoo ci jiitu. ma gis sëriñ Abibu daal naaj wi tàng na liggéey bi bari na ñaq yi metti na waaye da nga koy seen muy def nii rek di dem rek di soññee ka ak a liggéey ka di def noo xam da nga xam ne kii li muy def xam na ko xam na ne dara ngi ci moo ko jaral lii. ma di ko xool yàgg ma seet xawma lu ma koy wax rek ma ne ko général nee na boobu ba léegi général rek laa koy wooye su xam nga général boo ci xasee yegg rek yaa ngi ci kanam. moo tax yéen takk der yi nga xam ne oto yi daw ngeen di leen arrêté sax seen jàmmi bopp rek a tax ngeen di ko def. seet ba xam seeni frein baax na. seet ba xam seeni signal baax na. seet ba xam seeni signal baax na. ngir bañ rek. xam nga oto bu amul frein yi wóorul. mën ngaa dal ci dara. bu signal bi baaxut mën ngaa génn te doo signalé. nee na bu signal yi baaxut mën ngaa génn te doo signalé. oto ñëw. du xam ne yaa ngi jàdd. mu dal sa kaw. yooyu yëpp. yéen a ngi koy saytu. guddi gi. yéen a ngi dox loo xam ne. yéen a ngi dox loo xam ne. ñii nelaw sax duñ ko xam ne am dañuy tëdd nelaw rek. ñii nelaw sax duñ ko xam nga dañuy tëdd nelaw rek. boo bët set. fekk na booba. am na gaa yoo xam ne. ñi ngi bàyyi xel fi nga tëdd. ñi xool saay-saay bu la bëgg a jekku. nee na saay-saay dem ba du ñemee jaar fi ñu nekk sax. yooyu yëpp bëggal nit ñi jàmm rek. yéen a ngi ci frontière yi. yéen a ngi ci guddi gi. ci biir jaan yi ak ñax mi. lépp bëgg nit ñi am jàmm rek. moo tax Serigne Omar ñu ngi leen di gërëm bu baax. di ñaan yàlla jàppale leen.
yéen itam ni ngeen di sàmme nit ñi di bëggal nit ñi jàmm noonu la ñuy ñaane yàlla sàmm leen yéen itam ndax yéen day da ngeen nekk ci ay dansé waaye loolu lépp loolu yéen moom du ngeen gis benn dansé ndax bëgg nit ñi am jàmm rek kon nag yàlla na leen yàlla fay Sëriñ Tuubaa nag day koo xam ne ni mu mel ak lim def lépp ci lu baax ci mbind ak ci jaamu yàlla ak lépp rek baaxu Sëriñ Tuubaa moom siiw na ku ne xam na ne woowu melow yàllaa ko def ci moom li tax yàlla def ko ci moom nag daf koo def waay rek da ko waayoo moo tax kuy jëf yu baax yi mel ni yi ngeen jëf ci dëkkam bi yàlla leen di fay ngërëmul yàlla da ngeen ko ci am ñu ngi leen di ñaanal yéen itam da leen ñu ñaanal dégg nga sëñ nee na yàlla na fi yàlla bàyyi lu baax yàgg ba nga yàgg fi ngay bëgg a yàgg Tuubaa ci kanam jërëjëf bokk yi sëriñ bi ne ñëpp jërë ngeen jëf yi ngeen di def ak yi ngeen mel yëpp baax rek a tax nag bëgg ngërëmul suñu borom rek waaye fii day ku fi wut ngërëm da nga ko am ginnaaw Sëriñ Tuubaa yàlla du ko waayoo ku bëgg ngërëm ci yàlla boo ñëwee ci waayam kay da nga ko am jërëjëf jërëjëf waaw nee na waxal ma ak wokkal ma ñoo yem lu ñu la waxal rek bëgg nga ñu waxal la loo xam ne mënu ko woon a wax nee na wokkal mi da nga bëgg ñu wokkal loo xam ne duñ fa mën a àgg kon ñëpp maase ñaanal jëmm ji suñu borom bàyyi ñu ko fu lu yàgg nee na bokk na ci suñu mbégte ñun te ku am ci ku am mbokk mu mel ni moom mi nee na bokk yu fi teew yëpp maa ngi leen di siyaare wax jéeg jëf ji lépp moom ci moom laa koy delloosi rek cant yu ma koy sant ak gërëm yu koy gërëm waaye di ko ñaan nag ñi fi teew ñëpp nag ñu suñu aajo faju te gëm naa ne buntu kër bi kenn du fi romb kenn musu fee ronu sa bët xonq te génn te weexut loolu moom yàlla defal na ko ba noppi loolu mu wax ci ndindi gi itam aaju fi faj moo fi nekk moom mi moo ko ndiir bis da nga fekk kër gi fees dal nit ñaari nit doo fi ñëw nag kuy moslu ak kuy muslu ñoo fi ñëw kuy muslu mu ñaanal ko yàlla musal ko bu dee moslu mu la am posam jox ko mu dem ñaari ñoo fi ñu bis set loolu faw kon faaw nga yàgg fi biteel yéeg ñi ñëpp dañ ko tàmm waaye jëru ko woon nee na am na rob bu ñuy wax umu muy mënaan mag amuti ween du xool doomam du ko nàmpal da koy xool ak mu suur ginnaaw yàlla moo def loolu ci awraf képp waxul ma doomu yàlla bi nga xam ne ci yonent bi la bokk nee na ñii li ñuy liggéey nga yàlla dimbali ni nee na moom lañ dénk Grand Mirail boo xam ne essence la boo xam ne daa bokk ci eaux et forêts lu aj ci garabu réew mi garab ci réew mi te garab yàlla tudd ko bari ñeene yàlla gërëmoon ñi nekk ci taatu garab jaayante yàlla laqad radiyallahu anil mu'minina is yubayyi'unaka tahta sajara kon garab dugg na foofu Touba garab lay firi sëñ Touba li mu doon jaayante ci taatu garab la ko defoon nee na duggoon na ci ñaari taati garab ñaari datti garab benn ci géej gi la woon bàyyaxtuhu fil bahri taxta sajara wal bahru musbidun wa hawlil fajara beneen bi mu nekk ci gànnaar te toog ne bàyyaxtuhu fil bahri taxta sajara wal jawwu tayyibun wa hawli barara
bi ci géej gi la toogoon. bi ci géej gi la toogoon. di jaay suñu borom. jaay seen suñu borom. géej gi wër ko. nee na géej gi wër ko. du si fudd. du si fudd. yéefar yi wër ko. mu ñëw ci gànnaar. mu ñëw ci gànnaar. góor yàlla yi wër ko. góor yàlla yi wër ko. muy wàllu yi ak ñu baax ña. toog jaww ju tey. di neexee jaamu yàlla. mu ngelaw yu upp. mu toog foofu di jaayanteeg suñu borom. kon nag am ngeen tawfeex joo xamee ni ñëpp am nañu tawfeex waaye ñu doon jëmbal garab ki ëpp la tawfeex ndax Tuubaa gii garab lay firi lu dëkk ci aljana garab ci waxam moo nekkoon aljana suñu borom wax yonent yàlla aadama lekkal ci lépp ba mu des ci garab gi nga bàyyi ko tooñ gu seytaan mën a yàqale doomu aadama moo ko ci xiir ba jëlloo ko ci garab ga ci amu ci ndigal mu génne ko ba loolu garab la woon ba tey loolu lépp am na ci biir garab kon bu ngeen ci dee yëngu gis ngeen kër gi ni mel gis ngeen garab yi fi nekk ak feneen fi ngeen dugaat fii dikk ngeen fii li ñu wax ci moom da ngeen yaakaar ne li mu doon ci ñun la waaye déedéet wa shahida saahidun min ahliha nit ki mën a seere ci moom mooy ki mbokkal ndono kii de ku baax la woon ñun ñëpp xam nañu nee na baax nag mënu maa xam lu ko paase man xaw ma lu ko gën itam nag ngeen ñaanal ko yàlla bàyyil ni ko muy ko wér sëñ bi ñun ñi fi dëkk ñun ñi nga xam ne dañoo bëgg garaat yu kawe ci saayir ñu bëgg ci garaat yu kawe ci baatin ñun ñëpp suñu aaju fajo rek yàlla nag moom ci waxum leen dangu la du maye maa yàlla loolu nag moom du ko may kenn ku yàlla bi waaye lu mbir rëy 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 bu kenn jàmmal yàlla mën na ko may moom jëm moom daal la du may kenn moom nee na wax ñu dañuy bokkaal yàlla yàlla kenn du ko bokkal kooku xam doo ko bokkaale mukk ci àdduna leen li ñu wax ci yàlla naan faju ko ay yàlla soxlawu ko yàlla maye na ko ba noppi am na ñoo xam ne dañ lay xool rek sa aajo faju am na ñoo xam ne da ngay tudd seen tur ay sa aajo faju loolu mbiru yàlla rek la taxutoon yàlla nag taxuta doon yàlla nag daa bokk ci bagage suñu borom bi rek ñii fi ñëw ñëpp ñu ko wax yaakaar doog la fi te yaakaar du fi tase mukk ci àdduna sa bàyyi ku bëtam ma saa xonq ba nga génnee weex na kon yaakaar mu sa tase fii mukk te loolu bàyyi nañ ci lu bare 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 bàyyi na ko fi ñu bare bare bàyyil na ko moom mi lu bare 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 man mii di suñu abi bu xam naa ci lu bare léeg-léeg ma jarabu ko ci mbir moo xam ne waaye bëgguma ko ngir bëggul ko neex ni waaye bëgguma daan kii bu baax amul njëriñ ci man yàlla laa ko seere rek jërëjëf Mbacke yàlla na nga am ngërëmu Sëriñ Tuubaa yàlla na nga am ngërëmu Sëriñ ñii bu ñu jógee ñoom ñii nañ xam ne dikkoon nañ leen nañ xam ne dikkoon nañ leen nee na yàlla dana leen ko defal ci barke Sëriñ Tuubaa sëñ baa ngi nii yéen a ngi nii boole naa leen moom jàppal leen ma ko dégg nga gaa yaa ngi nii maa ngi nii ay jàppale nu ci waay Mbakke jàppale nu ci waay yenal Mbakke yow attan nga lépp sëñ bi nee na yéen bi bu ko yenn rek rocc ko de nee na nga jàpp ci ah am na nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ni yàlla rus naa def dara ci barab rus naa def dara ci barab ba ñëpp gis ko mu di ko jëlaat noonu ne loolu suñu borom du ko def yaakaar ji am fii du tas mukk ci àdduna nee na loolu xam nañ ko bu baax a baax léegi nii rek xeewal yi sëriñ bi yët Baay Faal yi ñeenti téeméeri booli yu tegal booli bu nekk loo ëpp fukki ndaw kundaa mën na ci jëfandiku loolu ñaata lay doon du jeex loolu na ngeen xamee ne li ñu leen defal fii du dara ci yéen asaka ji képp la li ñu yóbbu ci àll ba ci liggéeykat yi moo ëpp fuuf te jëmu ji rek moo ko def ñun ñoo ko yóbbuloon ñaari camion la charge yóbbu ko yëmu ci ñamoo képp fur yi ci bokk ak boisson bak ndox yaag yu bari yooyu yëpp rek
mu ne bi ma ko xam ne bi ma koy ñaanal léegi dama ne ko ceeb yi togg rek ndabi ceeb yi ñu togg rek fepp yee nu toll ci lañ ko ñaanal yàlla fi fepp yi toll ndax mag mu toll ni yàlla boo koy ñaan boo ko ñaan lu tuuti ginnaaw moom li mu yor tuutiwul te ndab loo ko indil mu doyal la ko loolu ñaan sëñ bi fepp ceeb yi ñu toll rek yàlla na ko yàlla yokk sa wér yokk saw fan yokk say daraja ci maqaama jërëjëf jërëjëf Mbacke talal leen fas nangu leen ñaan nangu leen ñaan sëñ bi ne yàlla yàlla dollee faj seeni aajo sàmm leen fi ngeen bëgg a yegg ngeen yegg fa ku ci am jafe-jafe yàlla na ko yàlla saafara ku ci am tawat yàlla na ko yàlla saafara amiin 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 amiin